kon fii ci jabalu an-Nuur la yëf yi tàmbale mu fi daan ñëw di fi jaamu yàlla léeg-léeg mu am fi ay fan soog a ñibbi. maa ngi nettali ne ñun mos nañ fi ñëw benn weeru koor woo xam ne dañoo yéeg ca kaw biñ yéegee fiñ toog ci xunt wi xaaru Xiraa di waxtaane mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam golo jógee fa la ñëw këf sama kurus ma ne waa ji ma toogal xam nga lu may jàngee ci lii mooy ñun ñu ngi ci 21e siècle ñu nekk fii ci kaw xeer wi golo di fi ñëw bay jël sama kurus. imagineel 7e siècle bi fi yonent bi di ñëw sallallahu alayhi wa sallam fii nan la waroon danger la ndax léegi la nekk ci biir ni waaye ci biti Màkka la yonent daal ñëw di fi fanaan guddi te boo biñ fay yéeg ñun da ngay yéeg ba ci kanam nga taxaw noppalu yonent nag moom daal fi yéeg bés bu ne moo tax kenn melul ni moom ci kàttan waaye kenn melul ni moom tamit ci njàmbaar alayhi salaatu wassalaam. njàmbaaram tax na benn bés bi Madina yëngoo ñëpp foog ne dafa am armée bu leen attaqué si ñëpp dajaloo pour dem seeti lan la bañ dajaloo ba bëgg a génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci àll ba mu ngi war fas woo xam ne tegul ca sax aw teg naan leen dëpp leen dara xewul maanaam moom balaa nit ñi di yeewu génn na ba dem seeti leen la ba dëpp sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo doon jàmbaaram. Seydina Ali laaj nañ ko su ngeen daan xare kan mooy ëpp ci yéen jàmbaar mu ne ku la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xamuloo ne noo gën a jegee jàmbaar ak ku jàmbaar gën a amul jàmbaar booy ànd ak baqaar it baqaar rek ngay doon. moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee fii di jaamu yàlla ba Jibril feeñu ko ci ndigalu yàlla ne ko jàngal mu ne ko jànguma xaw ma jàng. Jibril njett ko ba muy ñetti yoon changé wul tontu bi ndax njàmbaaram a tax lu njett bi métti métti du soppi aw tontu. ñetteelu yoon bi Jibril ne ko nag iqra bismi rabbika alladi xalaq loolu mooy yow soxla woo xam li ngay jàng pour jàng yow ci sa turu borom ngay jàngee. iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. ayat yooyu ñoo njëkk a wàcc ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam muy lox nag ba mu yeggee ndax méttit ak tamit diisaayu alquran yàlla ne na ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila. diisaayu alquran tax na ak moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam ma nga tiit ndax moom li ko yàlla yan dana ko àttanam ndéet mu yegg naan zammiluni zammiluni dathiruni dathiruni sàng leen ma sàng leen ma. yàlla ñëw nag ak laayaate yaa ayyuhal muzammilu qumi layla illa qalila yaa ayyuhal muddathiru qum fa anzir. yow miy sàngu jogal nag donc noflaay jeex na. ci xaalatu boobu la ko sayyidatuna Xadija defalee fàttali ko ay baaxam wan ko ne ko yow dara du la jot loo ragal lépp loo ragal it xamal doo dajeeg moom. yóbbu ko ci Waraqatu ibnu Nawfal di doomi bàyyi tëxam. Waraqatu mag la woon moo xam ne jàngoon na téere yu njëkk yi. bi ko ndey Xadija nettalee li xew mu laaj yonentu wax ko lim gis mu ne ko loolu de mooy naamuus wi daan dikkal Muusa maanaam malaaka mi nga xam ne moo yore waxyu gi daan dikkal yonentu yi ku mel ni Muusa ak Isa moo la dikkal. waaye maa ngi gis ne bés a ngi ñëw aka neexoon ma am kattan fekkee buñ lay génnee ma nekk ndaw lu am kattan ndax moo mën laa jàppale. yonentu ne ko man dañ may génne mu ne ko dañ la génnee kay doom li nga dikkee amul kenn koo xam ne mas na koo dikkee ci aw nitam lu dul dinañ la xeex génnee la. loolu bi mu amee teguñ ci ab biir lu Waraqatu faatu na waxyu gi dagg lu mat ay fan sama borom tabaraka wa taala soo ko commencé wàccewaat waxyu ci moom ni ngeen ko xamee alquran ba laayaat ak ayat ak surat Makka yi jeexee waylun lil mutaffifin mu gàddaay dem Baqara dem Madina Baqara wàcc fa ba ayat yi mujj a wàcc nga xam ne fii ci Arafat lañ wàccee ak saar yi mujj a wàcc xam ne fii ci Makka la wàccee ida jaa nasrullahi waaye terewul dañ leen di jàppee
saari Madina ak ayaati Madina, ndax lépp lu wàcc njëkk gàddaay gi dañ koy jàppee ne Makka saari Makka la, waaye lépp lu wàcc gannaaw gàddaay gi même su wàccee biir Makka sax saari Madina la. alquran jooju nag sama borom tabaraka wa taala jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kéemtaan gi gën a rëy ci kéemtaani yonent bi, ndax yonent yi liñ amoon ci kéemtaan li muy bari bari buñ la laajee ana yetu Muusaa wa doo ko gis, buñ la laajee ana xar géej ga doo ko gis, buñ la laajee sax tawraat amatut ndax taxrif nañ ko, soppi nañ. yonent yàlla Isa kéemaan yi ko yàlla joxoon bari nañ, muy médecine gi mu ko joxoon, dégg nga faj ñu feebar ba ci bu laalee ku dee sax mu jóg, Linjiilam ba yooyu yëpp dem na. waaye yonentu moom sallallahu alayhi wa sallam kéemaanam yi bari nañ lool, waaye gim jàpp ne mooy kéemaanam dëkk mooy kéemaan gi di alquran, ndax lépp lu yàlla mayoon yeneen yonent yi ci kéemaan yàlla may na ko ko ak leneen, waaye gii nag la ko jox kéemaan dëgg. ñu ngi nii di agsi ci fiñ denc Ndey Xadijatu maqbarul mualla. am na ci yéen ñoo xam ne àndoon nañu ñun dem ci jàkka ji, jaaroon nañ fi ziyaare Ndey Xadijatu mi ma leen tuddal léegi, nga xam ne moo dalal yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. fii lañ ko denc, fi mooy maqbaratul mualla, dañ fiy denc ba léegi. yéen ñi nga xam ne dégg nga jaaroon ngeen fii ziyaare ngeen ko, ñaanal seen bopp. dégg nga fii moom Ndey Xadijatu moom rek mooy soxnaa yonentu sallallahu alayhi wa sallam buñ denc fii. am na nag jeneen soxnaa muy Maymunatu, ñu ngi ko denc ci sërifa, benn barab la bu nekk ci buntu mag, fa la ko yonentu dencee ci sëy. dégg nga fa lañ ko céetalee gannaaw yonentu bi dund na lu yàgg, waaye mu ñëwoon fii Makka di umra si, foo la feebaree, fa la génnee àdduna ñu denc ko fa. fii Ndey Xadijatu ak njabootam gi nga xam ne ñoo génnee àdduna fii Makka ñoom lañ fi denc. waaye ku dul ñoom ñaar nag ci waa kër yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi la denc Madina ca Baqi al-Gharqad, ñu dend ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam foofee. Ndey Xadijatu moomu nag joué na rôle bu am solo ci dundu yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. moo tax yonentu lim fi nekkut mosu ko fàtte moom alayhi salaatu wassalaam. toujours suñu reyee xar mbaa lumu mu ne jël leen lii ngeen yóbbu ci kër diw sàngam, ndax xaritu Ndey Xadijatu la, mbokkam Ndey Xadijatu la. wala bu seenee nit ñëw mu ne kii de daan nañu dikkal ci jamonoy Xadijatu. daf ko daal tudd ba Ndey Aïcha di wax ne man ni ma fiiree woon ci Xadijatu sax fiiree wu ma ko ci keneen ci ñu doon dund. ba bés sax tooñ naa yonent bi ne ko yàlla jox na la ku ko gën màggat moomu. nee na mosuma gis yonentu mer comme ni meree keroog, ndax nee na ko Ndey Xadijatu yàlla joxul ma koo gën mukk, moo ma gëm bi ma ñëpp weddee, moo ma jox bi ma ñëpp xañee, moo ma fat bi ma ñëpp génnee, moo ma jural sama njaboot. Ndey Xadijatu bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dañ ko embargo, dafa bàyyi lépp lu mu am ñëw dëkk yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégg nga wàllu Banu Hashim, nekk faak moom ak du'afaa'ul muslimina lu mat ñetti at yoo xam ne Quraysh daf leen a embargo, duñu nuyuwanteeg ñoom, duñu sëy ak ñoom, duñ leen may jabar, ku ñaan ci ñoom jabar duñ la may, duñ wax ak ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ jëndanteeg ñoom. te lekk buñ gis muy dugg si Màkka ñu jënd ko ngir yonentu ak ñiñ àndal duñ ko fii ñuy romb sorewut ak qabrul mualla mooy mahbasul jinn. da ngeen di dégg tey ñu koy tuddee masjidul jinn. sama borom tabaraka wa taala dana tudd aw saar ci alquran, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd. nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla yónnee ci nit ñi noonu la ko yónnee ci jinne yi. moo tax boo jàngi suratul jinn nga gis loolu, boo jàngi suratul rahman saa yu yàlla waxee fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhibaan nga xam ne nit ak jinne lay wax. ci surat al-Ahqaaf yàlla dana wax ne wa id sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qaalu ansitu
falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana inna samicna kitaban unzila min bacdi musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu daaciya allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min cadaabin alim wa man laa yujib daaciya allahi falaysa bimucjizin fi l-ard wa laysa lahu min dunihi awliyaa ulaa'ika fi dalaalin mubiin ila axiri ma qaala subhaanahu wa taala. kon loolu nga gis ne yonantu kon mooy yonantu jinne yi, mooy yonantu nit ñi. képp koo xam ne tontuwut ko dégg nga jinne yi wax nañ ko ci laaya jooju wa man laa yujib daaciya llaahi fa laysa lahu bimucjizin fil ard wa laysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fi dalaalin mubiin. maanaam képp koo xam ne gannaaw yonantu nekk nga ci leneen li yonantu ne te xam ko, xamal ne yow doo mucc. yonantu li ko wutee léegi yeneen yonantu yi, yonantu bu nekk yàlla daf laa yónnee woon ci barab walis barab, yàlla daf laa yónnee woon ci aw nit walis aw nit, yàlla daf laa yónnee woon ci temps précis. yonantu nag mooy yonantu fépp, du yonantu ñëpp, du yonantu faww. moom ci ñëpp la ko yàlla yónni, fépp la ko yàlla yónni, ba faww la ko yàlla yónni. yonantu yàlla Isa li muy foor foorkat nee na yàlla ñaari mission rek la ma jox, rasulan ila bani israil wa rasulan ila ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawra wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. yàlla daf maa yónne ci yéen pour ma delloo si leen ci li leen tawra jàngaloon. dama ñëw pour confirmer njàngaleem tawra, jox leen yoo xam ne ay atte la yu ma yàlla jox yii ay woyofal la ñeel leen. ñaareelu mission bi mooy lan? mooy ma annoncé leen ne yonent a ngi dikk. yonent yàlla Moussa noonu dafa yàlla daf ko yónni woon ci aw nit, du ci ñëpp la ko yónni woon. Luut yàlla yónni woon ko ci Sadum. dégg nga ku nekk yàlla dafay wax ne maa ko yónni woon ci aw nitam. yonent bi nag ni ko yàlla yónnee Makka noonu la ko yónnee Sénégal, noonu la ko yónnee Amérique. ni mu ko yónnee woon ci 7e siècle noonu la ko yónnee pour l'éternité. ni mu ko yónnee ci nit ñi noonu la ko yónnee ci jinne yi, noonu la ko yónnee ci malaaka yi. xataa yonent yi sax yonent la ci ñoom, ndax yàlla wax na ne wa id axadna mithaqan wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataynaakum min kitabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidin. bépp yonantu bu yàlla di yónni dana la wax ne bu Muhammad feeñee ci sa jamono sax yonantu jeex na, da nga koy topp. moo tax yonantu wax ñoom Umar ibnul Xattaab ak saxaaba ya ca Madina bañ demee gisanteeg yahuud ñu jox leen ay këyit naan leen lii tawraat la, lii nangam la. yonantu xamal leen na leen law kaana Muusa bnu Imraan hayyan ma wasiahu illa ittibaa'i. Muusa bnu Imraan su doon dund dara du ko musal lu dul mu topp ma. kon yonantu bi mooy yonantu yi sax alayhi salaatu wassalaam. looloo tax bu yowmal qiyaamate bu ñëpp jaaxle xatal anbiyaaw dañ naan dem leen ci yonantu bi. bu nit ñi demee ci Aadama mu ne dem leen ci Nuux, man damaa defoon nangam. Nuux ne dem leen ci Ibrahim, man damaa defoon nangam. Ibrahima dem leen ci Moussa, damaa defoon nangam. Moussa ne dem leen ci Isa, damaa defoon nangam. dégg nga Aadama dana tudd lekk gim lekkoon garab gi. Nuux dana tudd ñaan gim ñaanoon yàlla aw nitam. Ibrahima dana tudd dégg nga lim waxoon dégg nga aw nitam bañ gëm ko tax mu yàq seeni xërëm, te donte ci yàlla la ko waxoon tax na terewul mu tuddee ko ne waxoon na lu mu war a wax. Moussa dana tudd nit ki mu rayoon du dee sax njuumte la te yàlla baal na ko. ñu ne Isa nag tuddut bàkkaar, am ñu ne dana tudd jaamu gi ñu ko doon jaamu te du yàlla. mu yebal leen ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonentu ne ana laha keroog mooy sujjóot ci kanam yàlla taala rammu jaam ñëpp pour yàlla mën a atte. moo tax ashafaatul kubra moom la ko yàlla jagleel pour mu tàmbali atte bi. waaye bàkkaarkat yu mag yi it moom moo leen di rammu. yàlla nañu yàlla booleeg moom ci àdduna booleeg ñoom moom ci àlaxira boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy rammu gannaaw ak rammam alayhi salaatu wassalaam. bi ko yàlla yebalee nag fii mu nekk fi fukki at ak ñett
dem Makka dem Madina def fa fukki at ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne mosatut nelaw yu neex mosatut bànneex lu bi ko yàlla joxe ndam jox ko victoire ida jaa nasrullahi saa yoo xamee ne ndimbalal yàlla dikk na wal fathu ak ubbe gi wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja nga gis nit ñi ñuy dugg ci diina ji ci mbooloo gannaaw boo xamee ne woote na lu yàgg mënta am sax téeméeri nit yàlla atte mu dem Madina yàlla ubbi ko ñëpp dikk waaye guerre yi di takarnaase muy defanteeg yéeféer yi ba ñëpp leem seeni armement xam ne mënalutuñ ko dara yàlla jox ko ndam mu ubbi Makka jox ko ndam jaziratul arab yëpp ñëw dugg ci lislaam yàlla nag ne ko léegi nag fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfiru na nga foo toll del sàbbal yàlla na nga koy sant di ko jéggalu ndax booba li ko yàlla yi wax mooy mission bi jeex na li nga war a def nga ko ba noppi li ci des nag ñun ñii la war yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne laa nabiyya ba'di ab yonentu dikkut sama gannaaw te wax na ne banu israila seen yonentu yi ñoo yore woon politique gu seen nit ñi saa yu ab yonentu dee yàlla yónni beneen yonent non seulement muy jàngal nit ñi seen diine waaye di leen jiite ci àdduna mu ne nag man ab yonentu dikk sama ginnaaw loolu mooy firi yéen sama xeet bi yéenay sama yonentu ci ñeneen ñi ñun ñooy rusulu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku nekk ci ñun fexe ba li yonentu indi woon sallallahu alayhi wa sallama yegg fu ne ci kemtalaay ak li nga xam ak kemtalaay ak ñi nga xam farata la maanaam daawa kenn du wax ne man xawma wala man mënuma ku nekk la nga xam lu mu tuuti tuuti war ngaa fexe ña nga mën ñu jot ca ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ballighu anni walaw aaya jotal leen jëlee ci man même su dee benn laaya la moo tax bu leen nangu ñu mel ni ñoom jàlloo naan leen ñun waa daawa bi képp koo xam ne wax nga ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi ci nga bokk yàlla wax na ci alquran yonentu ne ko qul waxal ne haadi lii sabili mooy sama yoon qul haadihi sabili ad'u ila allahi ala basira damay woote jëm ci yàlla nag waaye ma teg ko ci basira maanaam képp koo xam ne ci ñun am nga loo xam séddale ko bu jeexee nga noppi buñ la laajee loo xamut nga dem laaj ko ku ko xam li ñuy bañ rek mooy waxal yàlla loo xam ne ni ki koy wax xamul ko ndax bokk na ci bakkaar yi gën a rëy ci bakkaar yi yàlla daf koo tudd sax gannaaw bu mu tuddee bokkaale mooy wa an taqulu ala allahi ma la taalamuuna waaye ku nekk ci ñun gannaaw alladi allama bil qalami ñëw na ak allama al insaana ma lam yaalam ñëw na jàng ba xam sa diine farata la jëfee ko farata la waaye woote jëm ci it farata la ndax ci loolu la ñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàng teg loolu la ñu bàyyee wax nañu ne bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne feeg yeneen ci du ngeen réer mukk mooy sama téereb mooy téereb yàlla bi ak sama sunna si téereb yàlla bi nag ak sunnaam si suñ ko jàngut duñ ci mën a ne ndax mbir nit mënta topp lu xamut bal léeg-léeg sax daf koy wetti bal kaddabu bi ma lam yuxiitu bi ilmihi wa lamma yaatihim taawilu dégg nga yàlla mu ne weddi nañ loo xam ne peeguñu xamam te taawilam dikkalul leen al insaanu aduwun lima jahila bihi doomu aadama noonu lim réerée la kon ku nekk ci ñun na fexe xam diine ji balaañ laa wax dara nga ne loolu bokkul ci fekk fa nga ko xamut ku nekk ci ñun na xam alquran na xam sunna na ko jéem a jëfee dégg nga kéemtalaayu kàttanam jéem ko séddale it ba ku mën a jot ku ca mën a jot ci kéemtalaayu kàttanam loolu la ñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam bàyyee muy diine joo xam ne lépp a leer lépp a weex tàll layluha ka nahaariha ni bëccëg gi leeree noonu la guddi gi leeree laa yasiixu anha kenn du jëng walis diine ji lu dul koo xam ne dafa halku lu dul koo xam ne dafa réer yal na yàlla musal ci halkande musal ñu ci réer lépp loo xam ne nii yonentu bàyyil nañu ko fi muy alquran muy sunna yàlla nañ ko dégg xam ko mën ko te jëfee ko te woote jëm ci te sellal ca jëf ga sellal ca xam nga sellal ca woote ga yàlla rek tax yaa rabbi yàlla ñu yàlla defal loolu barke yi yàlla dajale Makka
ak barab yi wër Makka dajale ko ci yonantu ak njabootu yonantu yal na yàlla wàccee barke yooyu yëpp ci suñ kaw tam jig ñu tañ attan ko wàccee ko ci suñu njaboot tam jig leen tañ attan ko yàlla bu kenn ci ñun jadd yoonu yonantu yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam suñ njabootit yàlla bu ci kenn jadd yal nañu yàlla defaral suñu zaahir defaral ñu suñu baatin nangul ñu suñu ziyaar nangul ñu suñu xaj nangul ñu suñu umra nangul ñu bépp jaamu yàlla goo xam ne jaamu nañ ko fii te yàlla bu nekk suñ mujjug yoon yàlla nañ fi ñëwaat ay yooni yoon yal na yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne ragal nañ ko ak bépp gàkk-gàkk fajal ñu bépp xaajo laabal ñu ci bépp ñaawteef yëgatil ñu daraja ya gën a kawe baaxalal ñu suñ mbir ci biir ak ci biti gannaaw gudd fan ak wérgu yaram ak sutura si biir ak biti yàlla may ñu mujj gu rafet dugal ñu gën jaakawe ci aljanna ci dëkkaaleeg yonantu sallallahu alayhi wa sallam wa ma dalika ala allahi bi aziz hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin leer na ok da ngeen di wax nañ ñi alhamdulillah barakallahu fikum barakallah